الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نماء مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي صل صلاة لا تزال ساطعة أنوارها كل حجاب قاطعة مع سلام نوره يطهر قلب المصلي وبه يمهر على الذي جعلته وسيلة لك وقاد للهدى وقيل سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا وأدام النعم وكلما اشتقت إليه قاد لك بلا مشقة فانقاد كرمت وفقت الكل يا خير مرسل عليك صلاة طيبها أخجل المسك كشفت الدجى عنا وأرشدتنا معا عليك سلام عرفه يصدر البنكا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di jégalu bu baax ci toog gi ma toog ci kanam kilifa yi di wax ci seen kanam di ziyaar suñu wéjur Baye Sëriñ Mbàkke ak mbooleem sang yi fi ne yépp ci jataay bi di wax rek ne dañoo wax ne nañ waxtaan ci ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa sahbuhu alkiram ridwanullahi alayhim fi qasidati Cheikh al-Khadim ar-Ra'iya wala min xilaali ar-Ra'iya xam ngeen ne qasida ak Ra'iya sëriñ bi mi ngi ko taalife jamono yi mu nekkee fii ci Touba ci aama ay sasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn sëñ moo ko wax ci tarjumaan ji wax na ci at moomu la ko taalif te at moomu mi ngi ko fekk fii ci Touba at moomu bu ngeen fàttalikoo mooy at mi nga xam ne ci la njëkk a gisee ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam fii ci jàkka ji ci Daarul Quddus ca weeru koor wa ba muy def li'tikaaf noonu nee la ko Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu wa ardaahu waxe kon xasida gi fii la ko sëñ bi taalif jamono ji mu ko taalif nag mi ngi ràññi ko ci sëriñ bi nekk ci cofeel gu tar bu wér bu dëggu bu ànd ak pëstéef ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne sëriñ Mamoor Anta Sali jóge na fi xam ngeen ne ca déwén sa sëriñ bi tàmbalee gàmm ca la tàmbali itam at mu ne saa yu bisu gàmm ñëwee dana ci def ak xasida wala ay xasida yoo xam ni da koy def jubloo ko màggale juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasida yi nga xam ne ci la def ci diggante moom la def ci diggante boobu itam dafa ràññee ko ci cofeel bu rëy boo xam ni da koo am ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam te mu feeñ ci biir xasida yooyu nga xam ne moom la taalif ci jamono yooyu lu mel ne Muhammad Suleymaan nga xam ne ca biir ca la wax ne Muhammadun dikruhu umsi wa mafraxati wa nuuru qalbi
wa aadaai wa raaxaati wax na Seydina Muhammad di ko tudd ak a fàttaliku loolu mooy sama wéttalu àdduna ci li sama mbégte ne mooy leeruk sama xol di leeruk sama cër yi di sama noflaay te xam nga ne xasida boobu ci jamono yooyu it la ko taalif kon bu ñuy wax xasida ak raaya li ñu njëkk a seetlu mooy liy firndeel cofeel googu ndax ci biir xasida gi ci tàmbali bi rek da ngeen gis muy feeñal bëgg muy bëgg siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg muy bëgg aji Makka dem siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci la wax ne wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru moom day Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne sama yaram dafa gàllankooru ba mënta jug siyaare ji ko waaye sama làmmiñ bi ak sama xol bi du ñu dañu mukk di baagante di ko siyaare ji di dem ak a dikk loolee gis ngeen ni dafa àggoon ci sëriñ bi jàppe ko maa ñàkk bu ñàkkal siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa àggoon ci moom sëriñ bi mu jàppe ko bàkkaar ba wax na ko ci bërëb yu bare bari yaququni zambi xatta lam ara wa lam ara almadinata almunawwara ne sama bàkkaar yu bari xëy na moo tax yàlla gàllankoor sama jëmm bu mënumaa dem siyaare ji Mustafa sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu tuddee ko itam sikk wax ne yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi madxihi lbusaara sama sikk yu bari xëy na moo tax yàlla nattoo ma mënumaa dem siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci biir xasida gi di raaya nag gis ngeen ci njëlbeen gi noonu mu doon tuddee bàkkaar léeg-léeg di ko tuddee léeg-léeg ay sikk dafa dem ba wax ne da ko def gàcca ndax li muy woote ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam àndut ak mu toog bañ faa dem bañ ko ziyaare ji. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci fekk jataay bi waaye di jël nuyoo yëpp ak ziyaar yëpp di ko teg rek ci suñu xaritu bopp sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne ni ko sëñ Baba waxe léegi rek noo ngi ñaan yàlla yàggal ko te dëgëral ko te tëbb ko kàttan ba liggéey yi muy taxaw yépp mu mën koo wéyal ndax aw doxinam day dolli pëstéef ci sunu classe yi nga xam ne léeg-léeg ñu bëgg a tàyyeel wala nga yox yi waaye boo xoolee ñoom la ñuy jànkoonte ngir sëñ bi waxtu nañuy jóg ngir sëñ Tuubaa loolu ab soññee la ci nun ak ci mboolem ñu mel ne man ñu ñaan yàlla yàggal ko baax te dëgëral ko ginnaaw loolu nag dañ ñëwoon nañ waxtaan ci man huwal murid si Ibrahima loolu la ma waxoon mooy man huwal murid mooy kan mooy ab murid loolu nag thème bu am solo la bu mat di waxtaanee itam la lu laaj waxtu la itam xëy na lépp du fi xaj waaye damay njëkk leeral ne faw ñu ràññee ñetti xeeti murid yoo xam ne am na koo xam ni murid la boo xam ni yitteem mooy dox ak dab gaaña
ak fu murit àgg mu àgg fa kooku mooy murit bi nga xam ne bu soobee moom lañ nar a wax mbooleem yoon wi ko sëriñ bi tëralal ngir mu dab gaañu ab murit boo xam nag mooy sunu classe gi nga xam ne dalaa wóor na yow moom doo dem moom wóor la yow gaañu mënoo leen a dab nga teel a xam sa bopp yem ci bëgg murit yi ak bëgg seenu sëriñ ñooñu nag kooku it ba tey dana mucc insha allahu taala dana dem àjjana waaye murit yee ñoom dañ weesu àjjana insha allahu taala murit jëkk yële beneen ki nag mooy koo xam ne dafa nekk ci biir murit yi te gëmul mbir mi nga xam ne mbir yi moom dara da nga convaincre ko ci mu nekk ci biir ñooñu nag ñooy indi jafe-jafe yi foo gis ci dayre yeeg ak ànd yëpp moom yenn yàlla musal ci kooku moom dañ ko mënta ñàkk tudde murid rek waaye ginnaaw mi ngi ci biir moom it yàlla mën na koo jégal mu mucc itam insha allahu taala moom jéemut a dox xolam it xëy na bëgg gi dëgg dëgguwul yàlla yàlla musal ci murid boobu ñooñu dox ñuy waxtaan kon murid bu njëkk bi rek la ñuy jéem waxtaan mooy ki nga xam ne dafa murid it ñu wan ne lu bari la alxuraan wax na minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira maanaam koo gis ci adduna bi rek murid la fi ne ñii murid yi adduna lañ nga xam ne adduna moom la ñuy yittewoo murid mooy koo xam ne dafa bëgg mbir am pas-pasu dox jëm ca kooku mooy murid baat bi loolu lay teg loolu nag am na ñoo xam ne ci adduna lañ ko am ñoo adduna kese mooy seen yitte am na ñoo xam ne ci alal lañ ko am nga xam ne alal mooy seen yitte moom lañ bëgg mooy seen lépp seen yëngu yëpp it ci nuñ ko amee lañ ko def am na ñoo xam ne itam dañ ko am ci yeneen i mbir waaye yaakaar naa murid bi tax ñuy waxtaan wi mooy murid bi nga xam ne Sëñ Tuubaa la wékk boppam Sëñ Tuubaa yitteel ko mu du taalibeem fas yéene dox jëm ci bëggug sëriñ bi yaakaar naa murid boobu moo tax ñuy waxtaan murid boobu nag sëriñ bi xamle na ko mooy kan wax na ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani xaytu qasada murid boobu foo ko gis mu jëm ak fu mën a ne jenn yitt rekk lay am mooy ngërëmul yàlla subhanahu wa taala lay wut ci lépp yëngutoom yépp ngërëmul yàlla la ci wut du bëgg lu may ngërëmul yàlla lu muy jëfit ngërëmul yàlla la cee dàkk loolu mooy ni ko sëñ bi jëkk a xamle ñaareelu xamle gi mën nañ ko jànge ci minal baaxil xadim bu Cheikh Mouhamadou Bachir dafa wax ne sëñ Touba ba muy door a sanc fële ca Touba te taalibe yi nekk Daaru Salaam dafaa yebal ku ñu wax Abdullahi Jaw ne ko soo demee na nga wax taalibe yi ne leen sëñ Touba ci njëlbéenam dafa amoon aw tàngooru boppam boo xam ne ku nekkoon moom xam nga ko wax ne da leen na wax ñoom ñëpp ne leen kenn ku ci maanaam suñ bés wax ne képp koo xam ne ci ñoom da leen wax ne képp koo xam ne ci yéen yitteem mooy adduna nga dem bàyyi ma fi sama daara ji képp koo xam ne itam alaaxira kese mooy sa yitte nga dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ni adduna ak alaaxira kese moo la yitteel it nga dem bàyyil ma fi daara ji am na ñoo xam ni bëgg nañu ñu waaye àjjana lañ bëgg a dugg àjjana xéwal lañ fa dégg lekk yaag naan yaag bërëb bu xéw loolu moo tax ñu topp sëñ bi moo tax sëñ bi leen koo xam ne àllaaxira kese mooy sa yitte nga dem bàyyi ma koo xam ne yàlla kese moo ko ñor mu toog maanaam ñam doon tërbiya àndoon ak ñoom ca dox ba ñu mooy ñi nga xam ne yàlla kese moo leen ñor nga xam ne aljanna taxul leen a topp sëñ bi taxul leen di dox taxul leen di jëf dara sawara itam ragal ko taxul leen di jëf kon murid loolu yi bokk na ci ni ñu ko xamee mooy koo xam ni li muy jëf ni maanaam jaamu yàlla gi yàlla nu ko digal nu war koo jëf yi ñuy def ni ci jaamu yàlla digal luñ la digal la nga di ko def ndax yow da nga di jaamu yàlla di sa borom waaye boo ko dee def ngir bëgg aljana loolu sikk ngi dugg donte ayut nag waaye murid day weesu yooyu murid lu kawe la maanaam da ngay doon jullit di def yi jullit yi def ba noppi te mën ngaa nekk muslim te doonagul mu'min xam nga ay saxaaba ay arab wax nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ñëw nañ wax seen ngëm wax seen pas ba àgg ne dañoo gëm yàlla wàccee aaya ne yonente bi wax leen ne leen yéen gëmagu leen wax leen ne ay muslimoon lañ waaye àggagu leen ci iman wala maa yadxulul iman fi qulubikum
da ngay doon jullit mooy ki nga xam day jullee ko woor ak a def yooyu jëf yi cër yi jëf bu demee ba ngëm dugg sa xol nag kooku mooy mu'min soo weesoo état boobu nag ci la ak murid tàmbali mooy boo nee ba yëg ne yow da ngaa bëgg a dox nag dégg nga wuti maqaamul ihsaan dégg nga an ta'budallaha ka annaka taraahu loolu foofu la murid tàmbalee maanaam ñi jébbalu sëñ bi yëpp dañuy dem def yi yëpp dañ daa jullit di woor doon ay jullit waaye ñu ñëw jébbalaat seen bopp sëñ Tuubaa moo tax kon am na leen lu ñu doon sàkk lu bokkut ak julli ak woor yi nii bu ko defee kon loolu bokk na ci ni ko sëñ bi xamle buñ ko toppoon ni ko sëñ bi xamle lu bare bare la am na ku ko mas a laaj te mi ngi ci majmaa bi si ab laat moo doon ne ko dama bëgg nga gàttalal ma ak taalibe bi mooy lan sëñ bi ne ko mooy al mutaabaatu bil i'tiraad wa xusnu danni fi kulli shay'in wa imtithaalu al awaamiri sirran wa alaaniya wa ijtinaabu nawaahi sirran wa alaaniya maa taaddubi zaahiran wa baatinan ne ko ak taalibe bi mooy topp sab sëriñ te doo diingat waaye taalibe bi ak taalibe bi yombut mooy ànd gi nga ànd ak sëriñ bi danga koy bàyyee sa bopp te doo ci amuk tànn boole ci doo amuk bëgg itam te doo dingat dara itam te da ngay rafet njortu ci moom ci lépp nag boole ci di topp ndigalam ci saahir ak ci baatin daw ay tereem saahir ak ci baatin boole ko teggin yoo xam da nga koy àndeek moom ci saahir ak ci baatin bi tarki kulli ma la yaani qawlan wa fi'lan lépp lu amul njariñ lu la amulul njariñ nga bàyyi ko lépp loo xam du la jural njariñul adduna mbaa àllaaxira waxuñu njariñu adduna loo xam ne adduna kese tax waaye lépp loo xam ne amul njariñ rek ci adduna ak àllaaxira lépp nga bàyyi ko ci wax wala ci jëf noonu la ko sëñ bi wax ne loolu mooy gàttalu yoonu ak taalibe bi ba tey wax na feneen moom sëñ Tuubaa ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un murid dara moomul dara yàlla kese koy moom moo ko yëlif moo koy tax a jug moo koy tax a dal maanaam loolu it moo tax murid googee sëñ bi yombut murid yi ni wax ni boo dégloo xam ne yii sëñ bi wax rek ak man ni mu ko xam ne nga xam ne lii yombut moo tax sëñ bay jax daa wax ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid sëñ bay jax daa wax ne gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba am ay murid te kat du murid gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer ak murid di yëngu ci murid gi kër ba faat te yow ndekete xamul lu sëñ bi doon woote sëñ Mbàkke Buso wax na ci nubzal mubaaraka bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou def sëñ Mbàkke Buso wax na ne loolu nag lu xaw a rëy la dafa wax ne sëñ Tuubaa ñi ko topp ñetti kuréel la kuréel bu jëkk ba mooy ña ànde woon ak moom Mbàkke Kajoor ba nim sañcee Mbàkke gii nii ak Daaru Salaam ba Touba ba ni mu demee ci géej gi nee na ñooñu moom mos nañ ci sëñ bi loo xam ne kenn dootu ko mosati raw na ñu may ñoom it ndax booba sëñ bi am na jot te yitteem moo doon defar gaañ yi moo tax ñooñu am nañ ci loo xam ne dootu ko amati ña ca topp mooy ñi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi lañu jébbaloo ba ni sëñ bi delsee ba ni mu demee gànnaar ba ni mu demee jolof nee na ñooñu ba tey agguñ ci ñu njëkk ña waaye ñoom it raw nañ ñu may ñoom ndax mos nañ ndax sëñ boobu it daana am ak jot léeg-léeg ba mos nañ ci loo xam ni duñ ko kenn du ko mosati ne ñetteelu kuréel bi nag mooy ñi tàmbalee bi sëñ bi nekkee njaareem wax na ñooñu ña ca ëpp xamuñu sax li sëñ bi doon woote noonu la ko waxee ña ca ëpp xamuñu sax li sëñ bi doon woote ndax sëñ bi nee na bu njëkk daana génne këram ba ca jàkka ja murid yëpp dañ daa yàgg fi ñu toog kenn du ko daw di ko nuyu waaye mujj gis nga dañoo mujj defal ko ay barrière nga xam ne dañ ko daa song di ko kii ba mujj am na benn bis boo xam ne dañoo bëgg a barkeelu ci moom ba far dagg aw yaramam ba deretam nàcc sëñ bi daa bëgg di doxantu waaye gis nga dañ ko mujjoon defaral barrière boo xam daa wër kër gi ci nga xam ne ci la doon ndax dawuñu ko may jàmm loolu xër la itam sëñ Mbàkke loolu la wax daal ne njëkk ñi nag moom sëñ bi daana génn bu ma sa génn ñëpp kenn ku ne fa nga toog ngaa yàgg kenn du ko jéem a nuyu ba damuy def la muy def waaye mujj gi nee na da wax ne itam ñu mujj ñooñu nga gis bu nit ñëwee ci kër gi ñu koy wan yi rafet tabax yeeg fi ñu defar fi yeeg yu dema noonu ñoom it nee nañu daa jël xaalis sëñ bi léeg-léeg noonu la ko sëñ Mbàkke bu so nag moo ko wax noonu la ko waxee waaye dangay gis ne kon jëmmi murit gi nga xam ne moom la sëñ bi doon woote loola
agut nag ci jafe ba kenn mënu ko nag ndax murid yaa ngi doon ay murid ba léegi nag wax dëgg yàlla yi ñuy wax ni am na ñu koy jéem a jëfe di ca am tawféex itam ba léegi bañ mu mel na lu ragal ba kenn jàpp ni kenn mënatu ko waaye murid daal mooy loolu mooy ki nga xam ne yàlla kese moom lay sàkk mooy doon yitteem te dara du ko tënk itam lu ma yàlla ak bëggam it da koy teg fële bëggu yàlla di bëggam te bëggu yàlla mi ngi ko xamee ci bëggu sëñ bi ndax sëñ benn moom ñun xamuñu yàlla gisuñu sëñ bi lan xam moo nuy wax ne kii mooy yàlla nu mën ca jàpp moom la sëñ boo xam ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasid lahu wa xayrahu awlaahu kon loolu mooy ni ko sëñ bi xamlee wax na itam ne murid bu jébbalu la muy jëkk a def mooy wëlbati ay aadaam mooy ay aada lay bàyyi du amati aada xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada mooy du am ak bëgg gu ñu xam masalan sëñ Mbay Jaxate dama xam nu mu ko waxee masalan am na ñoo xam ni café mënuñu ko ñàkk bis par bis maa ne buñ ko noonu seen bopp metti am na ñoo xam ne ataaya moom faw bëccëg ñu naan ko buñ ko naanut dégg nga am duñ am jàmm am na ñoo xam ni dañuy am émission boo xam ne faw ñu seetaan ko masalan ci télé bi nga xam ne loolu mu seen aada la yooyu nag murid nag yooyu da ci génn moom aada yooyu nga xam ne mënu koo ñàkk dañ ciy génn ba set ci wecc waaw tarkuhul irada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'tadi mooy aadaam na nekk bëggu sëñ bi rek ak li ko fi ko sëñ bi jaar la sëñ bi wax na itam ne murid bi bala muy dem di wutib sëriñ am na ñaar yu ko njëkk a war mi ngi ko wax ca tasawudu shubaan wax ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid mooy bala ngaa dem di wutib sëriñ di sóobu qabla istighalihi bil infiraadi bi dikri wahdahu bil jihaadi mooy bala ngay jihaad ak sa bakkan di tudd yàlla tudd gu bari di jàng-njàng mu bari nee na nga jëkk a wut xam-xamu tawxid lu am solo gi noonu xam-xamu tawxid boobu bu jiituwut boo duggee ci xasida yi kii boo tàmbalee gént da nga ci gis yoo xam ni mën ngaa mujj dégg nga am yemal jégal ci fu kenn xamul ndax ya ngay gis mën ngay tàmbali gis ak gént yoo xam ni boo amutoon xam-xamu tawxid da ngay jaxase rek di wéy di jaxase suñu borom jaxase yoo xam ni mën na laa jural wala iyaasu billah safaan ba moo tax suñu wax ne dina wax sax ne zulumaatu bidaati itiqaadi takuffu anwaar itibaail haadi te pas-pas saa yu amee mel njaxas wala lu ci bokkut wala lu ci rax leeru yàlla du dugg sa xol seytaane day wër moo lay gide suñu daana ko misaal ci dana wax ne na ngeen moytoo gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la ku yàlla réer seytaane wommat la ku seytaane wommat yomb di sa wan la seytaane am na ful la saa yoo xamee ne yow sëñ bi bàyyi génn na ci yow wala boog yaa ngi ci beneen yoon da day gaaw moom ànd ak yow ca li nga ne di la gide mu mel ne yaa ngi ci dara te fekk ne ko dara mu di la wan ak dégtal mbir yoo xam ni dara du ca bokk la wér dëgg rek yan yàlla musal ci tool sëñ bi teg ci ne boo xamee xam-xamu tawhid boobu na nga ca teg nag xam farata yi ni ñu koy defee julleeg woore yooyu nga xam ni ñu koy defee xam ni ñuy jullee ni ñuy woore lu ci yàq nga mën ko defar boo noppee nag wa ba'dahu yasluku in raamal wusul boo bëggee àgg nag nga doog a nag sóobu wutub sëriñ ba itam sëñ bi wax na fi mu lay jaarle mooy yaquuduhu bil ilmi wal ibada na jaara yow ci yoonu xam-xam ak jaamu yàlla kama yurabbihi bi tarkil aada bu ko defee li ma yaakaar ne moo gën a jëkk a mat a taxaw képp koo xam ne bëgg naa àgg ci murit googu li nga war a jëkk a def ñun ñëpp mooy fex ba wéral sa aju ci Sëriñ Tuubaa bu fekkee da nga bëgg a nekk muritub Sëriñ Tuubaa bu wér fex ba wéral sa aju ci moom Cheikh Abdul Quddus Mbakke danaa wax ne Sëriñ Tuubaa day wax na li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja mooy ku aju ci man di nga mucc maanaam waxuma la àllaaxira fii nga tàmbalee mucc doo am jafe-jafe àdduna waaye taalluq ji mu wax baat boobu mooy aju gi moo am solo aju mooy da ko misaal nag ne boo demoon ca fii saxaar ca gaar ba saxaar gi buy dem xam nga saxaar yi wagon yi dañ ci jàpp wagon bu dee dañ ko jàppale saxaar gi wagon wi jëppul ci saxaar gi nag bu saxaar gi demee da ko fi bàyyi xam nga gis nga Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi am na mag ñu àndal ba Louga waaye dañ leen dugal ci beneen wagon boo xam ni jàppale wuñ ko saxaar gi sëñ bi ñu dugal ko ci wagon yi ci kanam ndekete saxaar gi dem na ba xaw a jege Ndar te mag ñi ñoom ñi ngi toog fi ñu toog xaw yëg mbir mi nga xam ne saxaar gi demul ñoom jàpp ne saxaar gi daal deqi ko
maanaam suñ seetu ko wax ne nag loolu mooy aju gi mooy jàppale gi ngay jàppaloo kii bi loolu mooy taxalluq loolu moom mat a jëkk a wéral ci ab murid ci Sëñ Tuubaa loolu nag am na lu mat ñett ba ñeenti mbir yoo xam ni mënees na ci amee taxalluq ci sëñ bi am na ñu koy tënk yoon wi moom li tax ak murid naqari waxtaane mooy kenn ku ne lam ne day jàpp ne man lii ma nekk ku ci nekkul sa murid du wér mu ko tàmbalee ci sama mbokk yi sa yëb rek ñi nga xam ne ñoo jàng xasida dañu jàpp ne ku jàngul xasida da nga am yow murid doonoo ko man benn ma sama laaj waa est-ce que nit mën naa nekk murid te du jàng xasida ma ne ko am na ñoo xam ne mënuñoo liir alif ak ba mënuñu ko boole te laa ilaaha illallaah la ñuy sikkar waxtu wu ne ñoo jël xanaa murid lañ am na ñoo xam ne mënuñoo sikkar sax laa ilaaha illallaah mënuñoo def lépp ay bëgg na Sëñ Tuubaa ñooñu murid lañ parce que murid lu jegee ne da nga koy tënk fi ne boo demee masalan li tax may wax li sax mooy da nga gis ñi nga xam ne ñoo fonk wérdul maaxuus masalan dañ lay wax ne ku ko jëlul doo murid yenn ci borom xam-xam yoo xam ne gis-gis boobu dañu am fekk loolu mën nga ko bañ a jël te nekk murid kon wéral sa aju ci sëñ bi sëñ Mbàkke sëñ Moussa Ka dafa laaj sëñ Mbàkke bu sa laaj yu am solo sëñ Mbàkke tontu ko ci mi ngi ci yi dajale ci mbindi sëñ Mbàkke bu sëy da ko laaj ne ko ndax nit ki mën naa nekk murid te du wax aslamtu nafsi li ñuy wax nii booy jébbalu ni wax aslamtu nafsi yooyu noonu ndax mën ngaa nekk murid te doo ci jaar nga xam ne doo wax dara da ngay ñëw nekk murid rek comme te yooyu yëpp doo ko wax sëñ Mbàkke ne ko loolu lu mën a nekk la ndax aju li koy mayee mbirum xol la moo xam ni ko wax mën a tegtale noonu la ko jëf mën a tegtale li am solo mooy yow nga wékk ko sa bopp moom kilifa gi moom sëñ bi mu nongul la ko soo ko gisatul nag yii mooy waaj wax nii loo ci def man nga jàppal ne aju nga ci sëñ bi bu wér te loolu di nga ko daal di yëg insha allahu taala la ci jëkk mooy jaayanteeg sëñ bi ci jamono moom boo gisee jaayanteeg moom loolu moom mooy aju gi gën a wér moom waaw ndax moo lay dugal ci yoon bu ñuy jaayanteeg moom noo ko mën a defe rek mu nangul la ko dugg nga ci aju nga ci sëñ Tuubaa soo jee bu dee wérdu bi itam wérdul maaxuus itam sëñ bi wax na ne day maye aju ci sëriñ bi wax na ne sëriñ boo jël wérdam rek aju nga ci moom loolu sëñ bi wax na ko day maye taalluq ne ko noonu xidma sëñ Mbàkke bu sa wax ne xidma ak hadiya ñaar yooyu amul lu ko gën a mën a tegtale ak aju loolu sëñ Mbàkke wax mooy su fekkee ne yow da ngay xidmaal sëriñ bi ci nam ko bëggee yow aju nga ci moom xidma boobu day tegtal na yow kii da nga aju ci moom hadiya ji itam ñaar yooyu la sëñ Mbàkke bu sa boole nekk noonu bëgg itam gu wér gis naa ne day may aju ci sëñ bi bu wér a wér ki bëgg Sëñ Tuubaa bëgg bu wér a wér a wér ci moom te loolu murid yëpp foofu lañ daje murid yi fi ñu daje mooy foofu am na ñoo xam ni dañuy gis ñoom fañ gën a jëm mooy jàngale alxuraan ak xam-xam ak di wax ci sharia waaye mbiri jàng xasida xëy na du seen mbir waaye nag bëgg na Sëñ Tuubaa loolu moo leen walla ci murid am ñoo xam ne jàng xasida kese mooy seen mbir moom nga xam ne ku ko deful sax ku du jàng xasida duñ mën ak yow ci moom te duñ mën a déglu sax duñ say wax ñooñu ba tey la ko lal mooy bëgg Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne yooyu yëpp duñ ko def waaye dañuy dëkke di zikkar laa ilaha illallah jurut jeex mooy ñi ngi gis ci mbedd yi ñooñu day murid lañ ñu bëgg Sëñ Tuubaa boole ci te jàmbaare lool am na ñoo xam ni yeneen ak yeneen comme ñi nga xam ne dañu nekk di wérdul maaxuus ak ñeneen def neneen waaye gis naa ne li dajale murid yëpp mooy bëgg Sëñ Tuubaa nag bëgg Sëñ Tuubaa googu day maye aju bu wër ci sëriñ bi ndax bëgg mooy lëkkale ay xol Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee ku mas a dugg ci lislaam mu ne la laa yuminu ahadukum xata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain ay riwayat yu bare bare la mooy balaa nga sa iman bala nga ko mën a am dangaa bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu ab secret la mooy yónnente bi xëy na yàlla ko yónni mu indoon ab lettre ci noonu lu tax ñu ko ciy bëgg loolu mës na ko laaj waaye mu ne balaa ngaa am iman ci moom da nga maa bëgg loolu borom xoox bi dañuy nodd ñu junte ak bismillah kon nga xam naa nu àggale fi ñu tolloon rek dañ doon wax naan murid bi li mu war a gën a yittewoo mooy fexe ba amuk aju bu wér ci sëriñ bi aju googu nag yu bari mas na cee jaare ba am ko bokk na ci jaayanteeg sëriñ bi wala nga jaayanteeg kenn ci ñi aju ci sëriñ bi
ay Sëñ Tuubaa dana wax nag wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal ka ngay aju am na solo lool ci moom muy ko aju ci sëñ bi bu wér moom it loolu am na solo lool jaayante googu nag mënta ñàkk wala boog bokk na ci liy mayee aju ci sëriñ bi ñaareel bi mooy jël wirdam bi itam wirdul maaxuus loolu dana ko mayee aju gi loolu sëñ bee ko wax yi nga xam ne sëñ bee ko wax rek lu mel ne xidmaal sëñ bi itam dana ko mayee bu wér a wér a wér ak lu mel ne bëgg sëriñ bi itam loolu dana may aju yaakaar naa su ma waxee wirdul maaxuus foofu damay bañ a dugal loo xam ne gisuma ci mbind waaye itam masalan xasaayid Sëñ Tuubaa itam ki nga xam ne dafa ko jël ci pas-pasu di ko jàng te fas ci mu boole kook sëriñ bi itam loolu dana ko may yaakaar naa bu wér aju ci sëñ bi waaw bu wér a wér bu ko defee itam bokk na ci li nga xam ne lu am solo la te sëñ bi daa ko dénkaani mooy wut ab sëriñ maanaam murid bi faw moom ab sëriñ boo xam ni moo koy jubbanti ak a bijjanti ci yoon wi sëriñ boobu mënta ñàkk Sëñ Tuubaa dara wax ne képp koo xam ni amulub sëriñ seytaane mooy sëriñam fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqal mihana li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhu seytaanu xaytu qasada sëñ boobu sëñ bi dara wax ne moom ngay doxale sa diggante ak sa borom di topp ay ndigalam di moytu ay tereem te xam ne lépp lu mu la digal yàllaa ko digle lépp lu mu la tere yàllaa ko tere wax ne loolu képp koo xam ne ànd nga ak sëñ bi te fas loolu ci moom di nga am njariñi àdduna ak àllaaxira noonu la ko sëñ bi waxee ñu ngi ci maj moo bu mag boobu bu ko defee sëñ bi daana wax ne murid gi itam am na teggin yu mu war a ànd ak sëñ boobu mooy su ko woowee mu gaaw a wuyu li mu wax ci benn lettre la ne ci majmuwa bi Sëñ Abdou Lahad génnoon bu ko digalee itam mu gaaw def ndigal te def ko ci anam gëm gën rafet te rafet njort ci moom waaye sëñ bi dara wax ne sëñ bi ngay dégg bi ngay jébbal sa bopp na nga ko seet wax ne waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba koy àndal na nga ko natt ba xam ne liñ bëgg ci sëriñ mi ngi ci moom nga doog koo jébbal sa bopp nee na bul fekk koo xam ni xel mi neexul nga dénk ko sa bopp bu ko defee di nga am fitna ju rëy ndax dana la dugal ci fitna yoo xam ni da nga ci bëgg génn doo ci mën a génn aw daa raxba mooy koo xam ni adduna rek ko ñor itam kooku it bul ko dénk sa bopp xam sëñ bi leer nanu yoon wi ba mu leer wax na itam wa kullu man raayta yastaalil abid min al masayixi fa daahu yaa murid képp ko gis yitteem di gën a kawe ñëpp nekk ca kaw nga xam ne moom daa bëgg maanaam bëgg nekk ca kaw rek nga xam ne moom daa bëgg adduna bëgg rëy boole ci rëy bokkut ci murid murid dëgg day woyof Sëñ Tuubaa mag ñim yaroon ba def leeni sëriñ ñuy nongu ay njëbal dañoo dawuñu gis dara ci seen bopp gis nga sëñ bay jaxte muy wax ne fee jant bay fenkee ak fee mooy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale maanaam moo yem ci moom laxasu ci mbedd yi yelwaan ak yilif adduna sépp moo yem ci moom adduna sépp topp ko ak kenn bañ ko topp ñoom sax bëggu ñoon ay taalibe masala woyof googu mënta ñàkk ci ab sëriñ sëñ bi loolu la wax képp koo gis nag yitteem di rëy mu am gu rëy te yitteem di gën a kawe nit ñi kooku sëñ bi wax ne fa daahu yaa murid moo murid bi na nga bàyyi ko bul ko ànd ak moom mukk wax ne itam ne wal taxdaru soxbata kulli faasiqi izaka bil murid xeeru laayiq bu leen ànd ak faasiq mooy ab saay-saay koo xam ni day mooy yàlla yu fés kooku la ñuy tuddee ab saay-saay kooku nag sëñ bi wax ne kon sëñ bi leeral nanu yoon wi wax na ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulaasima mutian la yamiil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada mooy ki ngay àndal bu fekkee bëgg nga àgg ca yàlla subhanahu wa taala na nga mooy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nga ànd ak kuy topp yàlla koo xam ne du jàdd yoon wi mukk ci lu nëbb wala ci lu feeñ te di la bijjanti di la giide jàpp sa loxo di la giide ci kaw xam-xam ak jaamu yàlla di la yar itam ci bàyyi aada yi nga xam ne moom la sa bakkan bëggoon
muy habitude yi nga amoon mu génne la ci yóbbu la nag ci sa lépp di bëgg yàlla ak yonenteem ak bëgg sëñ bi loolu yi mës na ko jàng ci doxinu Sëñ Tuubaa ci boppam Sëñ Tuubaa xam ngeen ne yonent bi moom la defoon ab sëriñam Sëñ Tuubaa ko am fël la ci njëlbeenam bi fi sëñ Mamadou Anta Sali nekk Mamadou Anta Sali moo doon sëriñam fu mu tuddee sëriñ rek li cëpp Mamadou Anta Sali la ko wax gisuma keneen nag ku mu defaat sëriñ moom wormaal nay nit dafa bari woon worma ba am na ñu day dégg ñoo ne ku mel ne Babul Cheikh si dañu jàpp ne sëriñ waaye man gisuma fu mu jaayanteeg moom wormaal na ko nag wax ci moom wax yu rëy ndax bi fi Mamadou Anta Sali nekkee booba moom moo ko njëkk a jox wirdu xaadir booba xaadir lañ woon Mamadou Anta Sali mi ngi ko jëlee woon ci Samba Tukulóor Ka ma ko jëlee woon ci waa kër Cheikh Sidiya wala Cheikh Sidiya bu mag ma ginnaaw mu yeesal ko ci wax ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Fouti moom Mamadou Anta Sali moo ko joxoon sëñ bi nag bi fi Mamadou Anta Sali jógee dem na ca As Camara jëliwaat ko yeesalaat ginnaaw bi mu bàyyi ko fi ñoom ñëpp dem fañ ko jëlee muy ca Mauritanie Babou Cheikh Sidiya jëli ko yeesalaat ca moom booba jamono yooyu bu doon jëfandikoo wërdi rek ak nekk nii ak maanaam fi gaa yi àgg yëpp li mu bëgg wax àgg na ci waaye la suñ bëggoon mooy daa sut loola bi mu nee ca Babul Cheikh Sidiya ba ci bi boobu mooy ba ñu nekkee Mbàkke Kajoor ba ñu nekkee Mbàkke Bawol ba ñu ñëwee Mbàkke Daaru Salaam ba ñu sañci Tuubaa bi ñu sañci Tuubaa ci Yasasin mooy 1310 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la jaayante ak Cheikh Abdou Khadir ci boppam aleykum salaam wa rahmatullah noo ngi jégalu waaw dama doon leeral rek sëñ bi aw doxee ne mas na cee jànge maanaam ak murid bi nga xam ne bëgg naa dox ak ni muy ànd ak sëriñ si loolu mas na ko jànge sëriñ bi wax naa ne ci njëlbeenam Mamadou Anta Sali moo ko njëkkoon a jox boobu ay xaadir lañ wérul xaadir ginnaaw bi mu dem jële ko ca As Camara ginnaaw Mamadou Anta Sali ginnaaw mu dem ba Mauritanie jële ko ca Babul Cheikh Sidiya waaye bi mu ñëwee ba Touba ci Yasasin 1310 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi sëriñ sos yépp ak li doxoon ak digganteem ak Cheikh Abdou Khadir aj boppam ci Cheikh Abdou Khadir ci boppam gis nga xasida gam def ci at moomee ci la wax ne ha innani al yawma mubayi'un laka wa xaadimun la tahriman li fadlak ci la ko waxee mooy bi wax ne yaqulu ahmadul faqiru jidda at-tuuba wiyul qadiri yu wirda foofu la xasida ga tàmbale boobu la aj boobu ci Cheikh Abdou Khadir nga xam ne dafa jaayanteeg moom boobu at moom it la ko gis ci loo xam du ay nelaw wax ne ci at moom it la gis mboolem sëriñ yi tarixa yi ci des ci lu ay nelaw Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abul Hasan Sadali ñoom it ñu jox ko seeni biir waaye ca at ma ca topp ay sasin rek 1311 ca la bàyyi sëriñ sos sépp aj boppam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam nga xam ne nun ñi maanaam boo lijjanti woon fi ne ba gis sëñ seelu rek ci nelaw da nga ci yem waaye loolu maa ngi jégalu ci misaal mi waaye sëñ Tuubaa maanaam ñi ci diggante bi ku mu ci mën a gisit day lijjanti ba la ci kaw gis nga ba mu gisee yonente bi ci la wax ne ubayi'ul yawma at ma ci topp parce que nga ci def ci la wax ubayi'ul yawma rasulul Mustafa bi xidmatin wa as'alullah al-wafa boo déggee itam ni muy waxee diggam ak suñu borom it ne dafa wuti woon yàlla ne ko jaaral ci yonente bi day mel ne moom it bëgg na fi bàyyi ñëpp dem ci suñu borom rek suñu borom loolu mi wax ne mooy li mu wax ne wa qaadani muhammadun li samadi waaw li mu ko wax dallani yallahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi kon loolu it aw yoon la boo xam ni Sëñ Tuubaa bi mu ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nga dafa wax ne moom mooy sama wasila fi ne wax na ci lu bari ala alladi taxatuhu wasila laka wa ahwa fi'lahu wa qiila wax ne damaa bëgg ay waxam bëgg ay jëfam ndax mooy sama wasila maanaam noonu la ndoxe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni ladal baabi kal masfuudi fi qarani wax yonent bi ne ko maa ngi ci sa bunt di mel ne ku ñu jéng nga xam ne du ma fi jug mukk noonu doon ndoxe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci yeesal diine ji ak tasaare ko ak jàngale ko ak dimbali nit ñi loolu it liggéey bi mu ci doon liggéey gis nga
positif ba mu ci doon doxee mooy dafa wax su yónte bi ne ko yaa akramal xalq lii ci at yooyu la ko wax at yooyu mu nekk Touba mi ngi ci Hamad Souleymane yaa akramal xalq inni xaadimun laka ma ahya bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati xatafat yada zuhayri bima asna min abiyati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtagiyan min ka rida waa li may xidma ak li may def lépp bëgguma ci daray adduna dëkkuma ci lenn njariñ itam lu may sàkku yow nga gërëm rek nga bëgg noonu it murit bu ne noonu lay àndeek maanaam kilifaam ak sëriñam mooy la muy def fu mu ca sàkk ñu sant ko ci mbaa ñu gis ko mbaa kenn wax ko mbaa ñu xam ko nga def ngir yàlla rek subhanahu wa taala kon loolu mënoon nañ cee wax lu bare bare waaye bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk ci murit mooy amul sëriñ te di góorgóorlu ci ànd ak moom te yàlla tax sëriñ ba itam mu tànn ko bu wër ndax Sëriñ Tuubaa wax na ca jamonoom ne li ëpp ci sëriñ si ay fiir lañ loolu moom ca jamonoom la ko waxoon ginnaaw boobee nag la xewoon asam ak suñu jamono ji nga xam ne moom léegi xam nga dama dégg mbokk mu baax wax ne weesu na fiir mbaal la léegi xam nga fiir moom yaa ko fekk si mbaal nag mooy day laaw moom fu mu mën a jël rek jël yàlla yàlla musal ci loolu Sëriñ Tuubaa wax na ne mooy yàlla bul ci topp mbindeef wa bil maasi la tuti am maxluqa loolu Sëriñ Tuubaa ko wax mooy yàlla bul ci topp mbindeef kon noonu la ñuy ànd ak kilifa Sëriñ Tuubaa wax na ne murit bi am na juróom benn kiiraay yu dox ci digganteem yu dox digganteem ak xolam set ak xolam gis leerug yàlla dëgg-dëgg juróom benn kiiraay yooyu mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo mbindeef yi jaxasoo bu bari toujours nga nekk ci jataay rek ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd yàlla mooy doo tudd yàlla lu bari doo jàng xasida lu bari doo jàng alxuraan doo zikkar doo wax laa ilaaha illa doo def maaxuus doo def dara nekk rek nii loolu juróom benn yooyu dafa xam ne mooy xujub mooy kiiraay yi dox yi nga xam ne moom muur xol bi ba xol bi mënta gis leeru suñu borom mënta àgg moo la yooyu moo la jëng mooy jëng yi la téye lekk gu bari buñ ci tàmbalee Sëriñ Tuubaa ñoom njëkk a yar damay wax ne xaw na leen a faat ndax jox leen lekk bokkutoon ci mbiram moom gàddu leen woon ay lekk doo daara tërbiya ci moom léegi la xew sëñ bi di yor daara ji di ci def ay dépenses yooyu loolu léegi la xew mag ñi daara ji bu baax dañ leen di bàyyi rek ñooy lijjanti duñ def gis nga dinaay nettali bi ñuy sañ ci Touba dafa am koo xam ne ki ma nettali da ko nettali da caa bokkoon ne am nañ fa ñetti fan yoo xam ni lekku ñu naanu ca ñetteelu fan ba wala ñeenteel ba ca la sëñ ba ñëw indi leen xaal ginnaaw bi nag mooy suñu àll yu ñang suñu doon xam ñoo bokk dëkk suñu àll yu ñang nee na ginnaaw bi sëñ bi da ko woolu ñuy fàttali konte nag sanc Touba suñu àll yu di ko xamal ne ko boobu am nañ fa ñetti fan lekku ñu naanuñu ca ñetteel ba nag nga nu indil xaal mu ne ko booba day sama borom ci moom moo ma xamal ne gaa yi nga àndal duñu ay malaayka na nga leen jox ñu lekk te naan xam moom fàtte woon na leen moom Sëriñ Tuubaa da wax ne malaayka yi ci boobu buñ gisee murit buy xewlu gu bari dañuy jooy ngir yërëm nga xam ne kii du li mu bëgg du ko gaaw am wa axbaru anna malaayka di tabki alal muridi in kaana afur loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax kon ak juróom bi ci des lu mel ne naan gu bari ndax lekk gu bari da lay tàyyelloo ñun ñëpp ko boo lekkee daanaka lu bu ko defee murit it am na ay melo yoo xam ne ci lañ koy xàmmee Sëriñ Tuubaa wax na ko sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nadam fa xaw faxtira asidq fi mahabbati cheikh abad ba ci jëkk mooy day bëgg sëriñ bi bëgg gu wér bëgg googu nag dina wax lu bare bari ne mooy secret ak murid ku la gën a sori ci bëgg sëriñ bi kooku moo la gën a jege dëgg-dëgg ak murid bëgg Sëriñ Tuubaa mooy mbir mi asidqu fi mahabba bëggu dëggu na koo xam ni li Sëriñ Tuubaa doon wax Sëriñ Tuubaa gis nga yem bëgg lu mel ne weeru koor wi rek la ko xubba daat la ko bëggoon inni uhibbuka xubba daati ak uhibbuka yasaara siyaam bila ghashin mooy bëgg goo xam ni benn intérêt la lu xam nga doomu aadama li cëpp buy bëgg boppam lay bëgg fi ne te du ko yëg ndax kam bëgg daa am lu ko ca nekkal daa am bànneex bu ko ca nekkal wala lu njariñam lu mu nekk ci moom wala yu deme noonu mu wax da ko bëgg fekk moom njariñam a ca ne même ñun ñi sax bari na ñoo xam ne bëgg ñu bëgg Sëriñ Tuubaa mooy bëgg a dugg àjjana rek mu wóoroon ne Sëriñ Tuubaa bu ñu dee duñ dem àjjana mu waa nu seeti keneen loolu bëggut ak
xubbu daat mooy bëgg koo xam ne nga ko bëgg ne ngir mooy sëñ Tuubaa donte da ngay dem mu jël sa loxo dugal sa war itam nga bëgg ko bëgg googu lu jafe la loolu nag bëgg boobu doon mooy secret affaire yi mooy mbir yi moom day wax ne ak murit bu doon jëmm ji ngay gis nii mooy sariya bi tegu ci alxuraan ak sunna waaye ruux gi ci biir mooy ay teggin waaye secret ak murit nag mooy bëgg mooy bëgg googu nag mag ñi foofu la nu raw woon mag ñi dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa gis nga Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye jëmmooy dafa wax ne Sëñ Tuubaa noonu la ko waxee maa ngi jégul ci baat waaye da wax ne bu doon lu ñuy jaay njëg gi mooy bëgg maanaam bala nga am Sëñ Tuubaa dëgg dëgg ko bëgg bu wér waaw foofu lañ nekkoon nga xam ne bu Sëñ Tuubaa moo leen gën a doon seen lépp gis nga sëñ dañu am na ñoo sëñ Ahmad Dieye Mbacké xaw mag ñi àndoon sëñ bi ñun duñ leen waxtaan sax xamuñu leen ndax sëñ bee leen muur noonu sëñ bi rek gis nga gars yi sax nga xam ne moom lañ yem ci sëñ bi rek fekk mag ñooñu sëñ bi ay góor lañ daal wax sëñ Ahmad Dieye moomu keroog ba ko sëñ bi wàccee ca Mauritanie wax ko ne ko am nga ngërëmul yàlla ak yonente bi ne ko dama bëgg nag nga ñëw takk say bagage dellu Sénégal xam nga ñoo nga Mauritanie wax ni keroog dafa yendoo jooy ci bis bi yëpp ba ca ngoon mu ne ko ngërëmul yàlla ak yonente bi bu ñu mën na rek teqal ak yow soxlu yooyu ngërëm waaw maanaam bëgg googu gis nga am na ko sëñ Cheikh Nasiruddin as borom Sanosi sëñ Sirelo wax na ne keroog dama ko net lu bari bari waaye dañuy wax ne keroog bi sëñ bi ñëwee Sanosi moom bi jógee ci géej gi ba jaar fa xam nga mag ñu bari ci magi dëkk ba dañ ko gàttanu bëggoon mu dal ak ñoom xëy na booba jàppoon ne ñoo ko gën a mën a daloo mu weesu leen fa sëñ Tuubaa weesu leen fa dem ci moom ka ko taxoon a jóg mooy sëñ Siré waaye sëñ Siré nee na baat ba ma wax ne ma fu ñuy wàcc maanaam ana dal bi maanaam weesu ga mu weesu ñëw ne ma ana dal bi fan la ñuy wàcc nee na kàddu googu fii ci àdduna gisuma bànneex bu mu yemal ci bànneex àdduna bu ñu ñëwee ba àllaaxira nag yow ma xam àjjana ma doog a seet ba xam dana am lu fa xaw a méngool waaye kàddu googu loolu la meloon sëñ bëgg googu nag mooy li jiitu ci ak tar bi mooy melo yi nga xam ne ci lañuy xàmmee ak tar bi bëgg googu nag nit ki ko am moom mën naa bañ a amati équilibre bu fekkee am njàng jiitu ko woon ci tarxis ngay dëkk moom leer loolu mooy li wér kooku moom li nga xam ne moo ko musaree mooy mu téye làmmiñam ci làmmiñam te bañ a jege micro yi nii waaw ndax masalan bëgg amuti luwaa yoo xam ni yuñ mën a wax la bëgg dara amuti dawabit amuti xawaayit maanaam ki bëgg nii du doxee sagom te baat bu mu bëgg a wax da koy xeeb maanaam loolu li nga fas ci sëñ bi ak li ngay bëgg a kii amoo baat yu ko mën a traduire te loo bëgg a wax xeeb ko moo tax yow li baax mooy nga noppi ndax booy wax mën ngaa wax ba wax loo xam ne mën na la génn sax ci diine ji waaye mag ñi àndoon sëñ bi nag ñoom dañoo jàngoon ñu wax lu ëpp dégg nga kon loolu mooy li ci jiitu la ca tegu nag mooy imtisaalu su mamtisaalu amri xaysu warat mooy lu sëñ bi digle nga def sa kem kàttan ci defe ko nam ko diglee la ca topp mooy lu mu tere itam noonu nga bàyyi ko bul ko jege ba ca topp mooy tarkul i'tiraadi mutlaqan bañ a diingat ci suuf ak ci lu nëbb ak ci lu feeñ sa xol fexeel ba da ngay am yéene ju sell ci sëñ bi bu nangu benn xalaat di toq bu xaw a ñaaw ci sëñ bi déedéet bul ko may mukk sa bopp fexeel ba di fas ci moom lu rafet lu jëf joo gisit na rafet ci yow ci jëfi sëñ nga firee ko firi mu rafet loolu bokk na ci lii maye dara ci sëñ nit ki bu fekkee yaa ngi koy diingata ci sa xol rek doo jariñu ci moom mooy nga seeti keneen la ci topp mooy sarabul ixtiyaar mooy bañ a am ak tànn maanaam sa tànn di tànnu sëriñ bi sarabul ixtiyaar nag moom la mutasawwif fi tudde isqaatu tadbir mooy maa ngi jégalu mel ne maa ngi guddal sëñ bi waaw maanaam isqaatu tadbir ñoom niñ koy fekkee mooy tey da ngay def sabab yi te xam ne sabab yi la ngay jiw yàlla koy sàkk mooy da ngay jaay di jënd def yëpp te xam ne am na dara loolu yàlla koy sàkk ginnaaw boo demee sabab yi la sabab yi jur masan taalibe gi itam li ngay def lépp da nga koy def waaye nag li nga ci amee loolu moom meneen mbir la moo xam ne yàlla koy sàkk yi ngay def bu yooyee tax loolu la ñuy tudd sarabul ixtiyaar Sëñ Tuubaa daana wax ne bokk na ci meloy murit mooy xolub murit day gaaw a tooy day mel ne doon ci suuf dafa ne qalbul muridi kal madar wa qalbul maridi kal xajar wal xikmatu kal matar
saa yu déggee wax ju bàyyi ko ci yàlla wala xikma wala tudd yàlla ñu tudd tur yàlla wala njàng xasida sëñ bi xolam day gaaw a tooy bokk na ci ma lay murid marid nag mooy ku féttarlu kooku xolam moom moo ko doje yem dara tooylu dara mënta dugg mënoo ko wax lu ko dugg dana yàlla musal ci kooku daana wax itam ne ni ñuy xàmmee murid dëggi murid saadiqul murid mooy koo xam ni waxtu wu de lam ca war a def dara mënta tee mu def di am dogu li mu war a def ci waxtu wi dara du ko mën a tee def fa saadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaqib amamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaak ndax loo boo bëggee li nga war a def tey nga bàyyi ko ba ëllëg bu subaa am na loo fa waroon defaat dégg nga loolu bokk na ci melooy murid saadiq bokk na ci itam ndax ginnaaw sëñ bi wax ne topp ndigal yi damay indi tuuti ci ndigal rek jeexale foofu ba ci jëkk mooy jàng sëñ Tuubaa dafa digal murid yëpp ñu jàng alayka yaa muridu bi taallumi yaa murid bi li ma la sant mooy ngay jàng fa innahu mutahhirun min zulami loolu wax na ci lu bare wax na ne dinaa leen defaral téere yi nga li ngeen war a jàng ak li ngeen war a xam ci diine lépp dinaa leen ko bindal man bindal lettre boo xam ne murid yëpp la ko jëmale ne bëgg naa ngeen jàng li ñu aju ci wàllu pas-pas ak li aju ci wàllu fiq ak ci wàllu ihsaan muy tasawuf murid itam day jaamu yàlla Sëñ Tuubaa la mu doon woote jëmi jaamu yàlla la murid day jaamu yàlla yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum bima bihi xayrun wala jaakum te teg ko ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ bi wax na ci lu bare wax ne da ngay ñëkke farata yii loo caa teg nag loo cee teg wax na ne bu nit ñi day yitte woo def ay naafila ak yëf yow fexal ba farata yi moom xaraña ko rek boo ci tegul dara itam baax na murid itam day jàng alquran Sëñ Tuubaa mu wax ne kullu muridin bi yelusu fal yudim tilaawatan murid bu aju ci man na saxal di jàng alquran loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la wax na ci lu bare itam donte mënoo jàng lu bari itam yow fexal bi seet donte ñaari bind ngay jàng ko ci alquran rek boo ko def nga ndigalu sëñ bi dégg nga murid itam day fonk jullig mbooloo loolu itam ñi njëkk a topp sëñ bi daan leen ko digal mooy fonk jullig mbooloo Sëñ Tuubaa dëkk bu mu nekk def na fa jàkkata mooy jiite te daawul nangu bàyyi kenn ci kër gi ngay julli yow kese ñëpp dañ daa dem ci jàkka loolu moo doon gis nga Cheikh Ibrahima Diop Masari bi muy misaal bi muy melal ñi àndoon ak sëñ bi da wax ne yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu mooy seen melo bokk na ci baagante yoonu jàkka sëñ Mbàkke bu so noonu leen misaale wax ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahim wal xarsi bil juradi ñoom li ñu xam mooy dem jàkka ja ak bind seeni alliwa ak bay liggéey ñaq jariñ bokk na ci melo yu murid yi itam dëgg-dëgg mooy dundal guddi gi murid day dundal guddi gi ak noo ko mën a dundale rek Sëñ Tuubaa dara wax ne tëdd ca bañ ju léegee ba fajar loolu sëñ wax na ne ku am xel du ko def wax na ci bare ne ku xel ma neexut rek moo ko def ay ku yeewu dara da xam dara nee na dara wax ne balqum sarian xiina yahjaul wara bu nit ñi demee ba tëdd bokk na ci melooy murid mooy mu jóg ndax moom yàlla lay dàkk te yàlla bis boo demee ba ñëpp soxlaa duñ ko ñëpp kenn ku ne la nga bëgg nga nekk ca foofu la lay gën a soxla boo ñëwee taxaw fi kanamam dana bég mbég moo xam ne lu ne mën nga ko am ci jotaay boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa da wax ne kon fa kaabidil kara na nga jànkonte jihaad ak nelaw yeeg yi ba man guddi gi léeg-léeg nga da ci taxaw wax na ci lu bare moom it bokk na ci itam tudd yàlla gu bari murid day tudd yàlla gu bari daal wax dëgg yàlla murid yi ba léegi ñu ngi ci góorgóorlu Sëñ Tuubaa joxe na ci ndigal murid yi itam la wax fii boo gisee bayit yi ma indi lu ci ne murid bi la ko sëñ bi digal yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yazkuru man dakarahu taxwil amal yow murid bi saxool di tudd yàlla Sëñ Tuubaa daa wax sax ne murid bi ak lekkam dëgg na nekk tudd yàlla gu bari xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki dana wax sax na waalam bi anna dikra xuutul qalbi maanaam xol ak ruux li muy dunde mooy tudd yàlla gi suñ jëmm yi lekk yi ñoom moom moo koy dunde waaye ruux gi moom la muy dunde mooy tudd yàlla nag ci yoon wi bari na jàngal alxuraan ci tudd yàlla yi la Sëñ Tuubaa nee na moo gën a kawe ci tudd yàlla yi xat faaqa kulla dikri dikrul ahadi loolu Sëñ Tuubaa ko wax waaye jàng xasida itam ci tudd yàlla yi la bokk xasida Sëñ Tuubaa yi yëpp tudd yàlla kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat la sëñ bi wax xasida boo ci taxool rek ak boo ci jàng rek yaa ngi tudd yàlla xasida yi lépp salaatu ala nabi la ak
istighfar jégalu yàlla ak tagg yàlla ak tagg yonente bi ak ñaan ak wax na xéewal yi ko yàlla defal mu di ci sant loolu nag dara gën ko rëy ci rawatina nag mu bàyyi koo ci Sëñ Tuubaa xam nga tudd yàlla gu ne rëyaay ba mi ngi ay ci kam bàyyi ko mu bàyyi ko nag ci sëriñ bi sëñ bi wax ci yu bare muy mbind moo xam ni lu dul alxuraan ak xadiis moom la yàlla gën a sopp ci mboolem di Sëñ Tuubaa bind nag lu dul yàlla lu dul alxuraan ak xadiis rek di Sëñ Tuubaa bind la yàlla gën a sopp moom la yàlla puukaréwoo fa kanam yónnante yaag ëllëg yowmal xiyaam itam dana ko puukaréwoo fi seen kanam yooyu yëpp wax na ko ci wax na itam aras ci boom day bëgg ci mbind mi malayka yeeg kuréelub suñu borom baag yónnante ñoom ñëpp seen xol day yëngu te mooy dañuy bëgg mbëgg mu rëy ci mbindum sëriñ loolu tudd yàlla yu rëy ngi ci yoo xam ni suñ tu wax ne itam ila tawali fi yaquloo asrara la ilaha illallah secret la ilaha illallah yëpp mi ngi ci yàlla dëxañ na ko ci yooyu ay tudd yàlla yoo xam ne dara gënu koo rëy dara gënu koo diis loo ci taxoon nag mënoo jël lépp ndax suñ tu wax bind moom bari waaye boo xam ne mënoo koo jëlal lépp di ko jàngoro waaye loo ci taxoon rek waaw yàlla def na tawfeex murid yi fi ne di gën nañoo jëm ci xasida salaatu ala nabi te salaatu ala nabi moom amul lor amul benn lor muy lu mel ne jaalibatul maraaxib ak nuuru daarayni mafatixul bisri ak yooyu yëpp ay xasida salaatu ala nabi la te murid yi daa mel ne foofu dañ gën a jëm loolu it doo am solo la kon tudd yàlla ci boobu rek moo mënta ñàkk yow fexeel ba tudd yàlla boo mënta jàng xasida dem del wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah bi nga gis gaa yi di ko sikkar nii ci mbedd mi loolu ci murid la bokk Sëñ Tuubaa ci moom ba mu nekk Touba ba mu nekkee Touba wax na ne moom ci moom moo ko daa dëbbe murid yi di aw boo mbaar mañ ko fa defaloon ci biir lay ne bu jullee ba noppi dana ko dëbbe ab diir wax laa ilaha illallah gaa yi aw ci biti ba mu dëgër mu bàyyi gaa yi noppi boobu moo ko daa dëbbal te waxtu julli nag saa yu ñu jullee boobu lañ ko daa def Daaru Salaam sax lañ ko tàmbalee am na ñooy Daaru Salaam lañ ko tàmbalee ba dem ñëwee Touba ay teggin murid itam bokk na ci ay meloom mooy day ami teggin murid day ami teggin bokk na ci murid wax naa léegi ne mooy ruuxu ak murid mooy ay teggin sàmm teggin ci wax ak ci jëf ak ci sa axwaal yëpp murid du ñàkk teggin ak murid bokkuñu maanaam murid bu ñàkk teggin mooy jëmm joo xam ne amul ruux jëmm ju dee ruuxu ak murid mooy ay teggin dinaa ko misaal ci li xisa bi sëñ bi junj léegi te muy lu xorom waaye lu wax nañ ne dana ko wax lu bari dafa mën a misaal teggi ni murid yooyu benn kenn ci mag ñi koo xam ne sëñ bi da koo laaj xeexoo bu amoon mu nettali ko ba noppi te ci biir nettali bi dara la ci tooñ amu ci da ko laaj lu xew lu yëngu mu ne ko dey su ma ci amee ndigal nettali ko mu ne ko am nga ci ndigal mu ne ko jaamu bi yàlla la woon bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmm da ca sàkku ndor leen te amul ca ndigal borom wërsëg ba fekk ko fa ñoom ñaar ñu ànd jiit leen di yokk seen i jéego tuut tànk yi woon ca penc ma di leen yokkale jéego yi mu mel ne que jiitu lañu dab ba di ko tegu ay bant maanaam moom nettali na xew-xew bi yéen xam ngeen li xew jaamu yàlla bu xeeb wërsëgam tax ko àgg ci wërsëgu jàmm te am di si sàkku ndor leen te amul ca ndigal kooku xam nga ne bu borom wërsëgu fekk ko fa xam ngeen li xew waaye gis nga moom dara ci tooñ nekku ci murid yu njëkk ya seeni wax noonu la meloon murid sëñ mooy li gën a sell ci yàlla sax maanaam ak lislaame li ci gën a sell moo de murid li ci gën a kawe mooy ak murid yàlla defal nu dëgg-dëgg ak murid Sëñ Tuubaa dina wax ne ñaari si tegginaam teggin yi dox sa diggante ak sa borom ak teggin yi dox sa diggante ak mbindeef yi teggin yi dox sa diggante ak sa borom nag yooyu yu mat a sàmm la Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalikul Jinaan yàlla dogal dara nga naan daal bu lii daal bu ko yàlla defe woon nangam ak law laa ak a neexoon yàlla daal sëñ bi daal lii daal moom di dingat loolu bokkut ci teggin nee na sa diggante sa borom yooyu nee na moo gaaw sax yàlla dàq la fi ne te Sëñ Tuubaa dina wax ne murit li gën a naqari ci moom mooy yàlla dàq ko soril ko wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab loolu la ko Sëñ Tuubaa maanaam li gën a metti mbugal mi gën a tar mooy yàlla soril la boppam doxalee baaraas sa diggante moom yàlla yàlla musal ci loolu ndax Sëñ Tuubaa daa ne id kullu ma faaraqtahu talqa badal lahu siwa xaaliqikal mudil amal loo ñàkk rek mën nga ko amal maanaam boo ñàkkee dama jégal sëriñ si xaw nag boo ci ñàkk mën nga amal benn sëriñ fa weer
loo ñàkk rek ci àdduna mën ko amaat Sëñ Tuubaa ci boobu nag boo ko ñàkkee da nga ñàkk yàlla moom moo tax moom doo wax ne boo ko ñàkkee mënu amaat keneen moom boo ko yàlla mënu ko ñàkk waaye Sëñ Tuubaa doo wax ne lépp loo ñàkk rek lu may yàlla dégg nga am mënoo ko amaat yàlla nag boo ko xasee am nga lépp bu la ñëpp bàyyi woon te nga ànd ak yàlla doo am benn jafe-jafe ci àdduna boo ko amee am nga lépp ñëkku dara boo ko ñàkkee nag amutul dara ci kaw suuf ak loo mën a yor fii ci la loolu la Sëñ Tuubaa wax bokk na ci itam màndargay murit mooy sàkk lu lew murit itam lu lew rek lay dugal ci biiram Sëñ Tuubaa da wax ne sax loolu farata la wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim moo tax da ko daa digle wajtahidu fi talabil xalaali na ngeen ci farlu ci sàkku lu lew danaa wax itam ne loo bari xam-xam lu sa jaamu yàlla bari te doo jëfandikoo lu lew yàlla du ci nangu dara te loolu lu wér la dinay wax lu bari ne mag ñi njëkkoon ànd ak sëñ bi seen secret nga xam ne ñoom foofu luñ la masaa wax nga gis ko luñ ñaan mu am seen soxla sa soxla sax buñ ko déggee rek aajo ji faju sëñ Basiru nettali na sëñ Adama Gueye yaakaar naa ba mu nekkee Ndar kenn ci buur yi Jolof yi ñëw fekk boobu dañ ko folli ci nguur ga amatul fu mu jëm mu am jafe-jafe ñëw suñu Adama ne ko dama bëgg nga ñaanal mu ne ko waaw bismillah daal ne ko moom yow moom da nga daal di falwaat léegi maanaam ca bañ xëyee suba ay fan lañ ci teg rek ñu daal di koy woo falaat ko ca nguur ga sëñ Bassirou neen nag bi ñu ko laajee ba yàlla xëy na jax suma xase waaye nee na bi ñu ko laajee dafa wax ne man defuma lu may teewlu Sëñ Tuubaa rek mu wóor ma ne dana delluwaat ci suuf sa dana ko wax maanaam murid dëgg ñoom dañoo am ay secret waaye secret boobu nag moo doon lekk lu lew Seydina Saad ibnu Abi Waqaas dafa laaj yonente bi ne ko dama bëgg lu ma ñaan mu am yonente bi ne ko yaa Saadu atib mataamak takun mustajaaba daawa soo bëggee loo ñaan yàlla fekk la ci da ngay fexe ba li ngay lekk na lew gis nga yonente yi yàlla wax ne yaa ayyuha rusulu kulu mina tayyibaati wa amalu saalihan li ngay jëf bala ko yàlla nangu da ngay lekk lu lew yonente bi wax na ci xadis imam Muslim ne nit ki da nekk ci àll ba de di jaamu yàlla dëkk yaa rabbi te yàlla du ko wuyu ndax li muy lekk moo xaraam lim sol xaraam wa ghudhiya bil xaraam lekk lu lew googu nag dafa bokk ci murit fexal ba li ngay dugal du li ngay lekk rek sa biir de waaye sa kër gi itam ni nga koy tabaxee ak méebal yi nga ciy def ak yooyu yëpp lu dërëm bu mu doon na doon bu lew moo tax murit bu mu faale ñàkk àdduna murit dëgg-dëgg ak ñàkk day neex ci moom maanaam murit dëgg-dëgg ñàkk ak amay yem ci moom murit sëñ bi yàlla dafay murit rajo sëñ ci wax murit it bu yoree alal it day joxe murit bokk na ci màndargaam it day joxe waaw murit it du bëgg alal goo xam day téye rek déedéet loolu du murit loolu yàlla defal leen tawfeex ba léegi mi ngi ci murit ndax murit wax dëgg yàlla surtout talibé murit yi wax dëgg yàlla jàmbaar talib boo gis boo bokk na ci fukki dayra daanaka ak lu topp te dayra buñ danga ci teg maanaam te gis nga li taxaw lépp ñoo ko taxaw saa yu sëñ bi soxla woon maanaam xaalis du mën a toll dañ ko dajale maanaam joxe alal moom loolu moom sax na ci ñoom murit bu ci taseeku sëriñ faw nga nuyu ko am na ñoo xam rus nañoo gis sëriñ bu ñu yorul dara ndax jàpp nañ ne maanaam nuyoo bi ak joxe dara faratal lu fekk joxe bi du ci dara maanaam bokku ci mën nga ko nuyu sëñ mën nga ko nuyu bañ a joxe dara loolu sax mooy li naturel waaye ñoom ñoo ko maanaam ñoo ko def ci seen bopp maanaam ñàkk bëgg alal loolu moom yàlla def na ci tawfeex mi ngi ci murit yi ba léegi yàlla saxal ko ci te nag bu ñu seetloo alxuraan ba mu jeex ñi am yi jafe-jafe ëllëg yowmal xiyaam mooy ñi nga xam ne dawuñu joxe fu mu tudde ñi am jafe-jafe rek ñi dawul joxe danañ ca dugg ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imul miskin mooy dawuñu def ay bernde ñooñu bokk na ci leen dugal sawar ba ma waxee xuduuhu fa gulluuhu thumma al jahima salluuhu ñi nga xam ne leen ngëx kii da caa teg ne ca mujj ga ne la yaxuddu ala taamil miskin mooy bokkul ci ñi daal def ay bernde dégg nga falaqta amal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw itaamun fi yawmin di masxaba mooy joxe ñam gis nga maanaam tous la alxuraan ñi am xéewal ëllëg ak ñi am ñi ñàkk jafe-jafe mooy ñi nga xam ne dawuñu bernde daal ak sellal maa ngi wax sëñ bi ne ko moom looy waxtaan ba fii waxtu bi jeex rek waaye li ma ci bi noonu bari na sellal bokk na ci ak murit mooy looy def na yàlla tax bul def dara ngir bindee sëñ bi sax bi nga sukk jëbbalu bu mu tax ngay jëf yow jëfal ngir yàlla rek
Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax dafa ne ak murid bu ma la ko doon li sëñ bi doon woote bu ma la ko doon gàttalal mooy ixlaas sell dëddu àdduna ci xol mooy xol bi nga bañ cee dugal àdduna loolu ci murid la bokk. Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna dama daa dàq ma di ko daw ba mujj ñu ne ma taxawal ma taxaw àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp nee na ku bëgg a agsi ci man da ngay jéggi àdduna moom maanaam xéwal yi nga gis yëpp bokkut ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da ngay jéggi xéwal yi nag doog a àgg fa moom yàlla na fa àgg kër Sëñ Tuubaa loolu taalibe yi ñoo ci gën a mucc ñi ci gën a am jafe-jafe mooy suñu classe gi wax nga xam ne moom daanaka moom boo waxee murid yi bëgg gi ñu bëgg sëñ bi dañ la jox loo xam ne nga yóbbu sa kër di xewloo yow yaa ngi ci baaraas bi wër sëñ bi yàlla yàlla bësal loolu ak ñiy jàng xasida sëñ bi ak ñiy waxtaan sëñ bi ñooñu la ñoo ci gën a am jafe ak ñi sant bi maa ngi jégalu sëñ kilifa yi bokkuñ ci nag kilifa yu mag sama suñu classe gi rek nga ko wax ak woyof lu itam ak ñàkk gis sa bopp ci murid la bokk na ci li ñu xamee murid mooy lu gis boppam bokk na ci xidma itam xidma mooy loo mën a defal nit loo mën a jariñ nit nga jariñ ko te doo ca sàkku ak pay wala ñu xam ko wala ñu sant la ci loolu mooy xidma loolu mooy gàttal gi loolu nag mën nga koo defal sa sëriñ mën nga ko defal say waajur mën nga ko defal sa mbokki taalibe mën nga ko defal nag ay tijaan ak saajal ak ñeneen am na murid yoo bare bare ci noonu dañ def xidma waaye seen sëriñ kese lañ ko defal am ñoo xam ne mbokki taalibe yi mën na leen xidmaal waaye ku bokkul ci yoon wi xalaatuñu la xidma fekk xidma Sëñ Tuubaa ba mu ko wax axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina la wax maanaam jullit ñëpp ba ci yéefar yi sax mën nga leen a xidmaal faxdim humoo turran li wajhillahi la Sëñ Tuubaa mooy ñëpp rek koo mën a defal dara defal ko yow na Sëñ Tuubaa tax ak jëmmi yàlla subhanahu wa taala waaye ki nga koy defal yow bul seet mooy kan moom loolu ci xidma la bokk xidma tam yëkk tekkiwul rek ni ñu jàppe mooy togg aw ñam joxe déedéet xidma yu bari la Sëñ Tuubaa lim na ci yu bari ca Masaalikul Jinaan tey fekk luy lore ci digg yoon wi nga àndale ko loolu ci xidma la bokk nit ki ngay wax ak moom wax ju neex wala nga koy woo tur wi mu bëgg gën a bëgg xam nga nit ki kenn ku ne ci am na loo xam ne ku la ko wax mën ngaa mer waaye am na loo xam ne ku la ko wax da ngay bëgg Sëñ Tuubaa nee na wa kalimatun tayyiba baat bu neex yoo xam ne dana bëggloo ki ngay waxal loolu wax ko ci xidma la bokk bërëb bi taq bërëb bi murid yi daje taq mbaar mi wala fi ñuy jàng xasida taq nga ñëw bale ko loolu ci xidma la bokk wala nga def ko ci jàkka ji wala nga def ko feneen digal nit ki lu baax wala yu deme noonu ak jox ko addiya ak sax sa njaboot nga fexe ba duñ ñëwee beneen njaboot rek loolu ba tey ci xidma la bokk boo demee ci màggal gi xéwal yi ñu fay togg sax fi ne xéwlu ci loolu ci xidma la bokk fi ne Sëñ Tuubaa dégg naa ci sëñ Moustapha Lay moo ma nettali ne ma sëñ Abibu Mbàkke moo ko nettali ne ko sëñ Abibu Mbàkke moom moo ko nettali ne ko Sëñ Tuubaa mas naa wax ni màggal Tuubaa bu ñu ci àggee lu waay man ci bis bi na nga ko def di tàmbale ci ganaar ba ci gileem ku amul dara ci yooyu nag na nga koo xam ne amul sax ginaar nga xam ne amul dara loo mën a def ci bis bi amul benn berne boo mën a def ne na nga seet fa ñuy toggee berne ya nga dem fa boo demee buñ toggee ba noppi nga xewlu ci te ànd ci ak positif te xam ne la ñuy fay ñay berne moom lañ lay fay loolu ci xidma la bokk ak yeneen yu bare yoo xam ne maa ngi koy tënk foofu murit it nekk ko lu am solo la yàlla def murit indi woon naa yu bare ci sëñ bi wax yàlla def murit dëgg-dëgg murit ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.